kii mooy buur bi gën a réer ci istuwaaru islaam di wuyoo ci turu Balqiis amoon nguur gu yaatu lool te amoon kattan tàmbalee woon ko ca sowu jant Aasiya ba nga yegsi fii ci Afrique ñu bari ci borom xam-xam yi nag wax nañ ci nguuru kii di Balqiis waaye nag Balqiis mi dafa daje woon ak Suleymaan alayhi salaam nguur te kenn ku ne xam na ne Suleymaan nguuram yaatu woon na lool borom bi tabaaraka wa taala tàggataloon ko rab yi ak jinne ak lépp waaye ci biir nguuru Suleymaan boobu li ci gën a yéeme mooy borom bi tabaaraka wa taala defoon na fa ab picc boo xamante ne daf doon dégg waxi nit ñi di wuyoo ci turu hudhud waaye ndax xamoon nga ne picc boobee doxoon na mission bu boole woon ci diggante ñaari nguur yi nii yépp ba kenn ki ci ñoom tuub fekki moromam kon ñoom ñaar ñooñu kan moo ci tuub fekki moromam lañuy jàng ci histoire bi ak nan la histoire bi demee réellement ak lan la ci borom xam-xam yi wax ak li ci alquraanul karim asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi may seetaan maa ngi lay wax dalal ak jàmm ci chaîne bi su fekkee ne gan nga ci chaîne bi bul fàttee abonné activer cloche bi su fekkee ne yàgg nga fi nag maa ngi sàkku ci yow nga aimé ma vidéo bi te wax ma sa xalaat ci commentaire yi ginnaaw boo seetaanee vidéo bi ba mu jeex nga partagé ko say mbokk ngir ñoom it ñu xam histoire bi tey dañuy jógee ko ca Baytul Maqdis dem ba ca Saba fi Balqis nekkoon ak nguuram gi ak nitam ya nga xamante ne ñoo ko toppoon Suleymaan alayhi salaam borom bi tabaaraka wa taala joxoon na ko nguur gu yaatu tàggataloon ko rab yi yépp ak jinne yi muy mën a déggante ak ñoom jamono ju nekk waaye it mayoon ko armée bu rëy a rëy benn bés dafa génn ngir xool armée bi yépp ni mu toll bi mu ñëwee jaar ci armée bi commencement bi ñëw ba ci nag groupe bi nga xamante ne fa la picc yi nekk ci la remarqué ne moom kat picceem bi ñuy wax hudhud newul ci biir picc yi mu daal di am lu ko métti lool daal di laajte ne ana hudhud ba man mi may gaaral sama armée bi gisuma ko muy manqué di dem feneen fan la dem benn ci picc yooyu daal di ko tontu ne ko yow nabiyallah yow yonenti yàlla bi kii di hudhud de ba mu xëyee ba tey dafa génn waaye ñun gisuñu ko te xamuñ fu mu dem ci la Suleymaan alayhi salaam daal di wax ne giñ naa ci yàlla ne kii di hudhud de su ma andilut xibaar bu leer naññ wala mu wax ma lu ma mën a dégg danaa ko rey wala sax danaa ko mbugal bu soxor ànd ak loolu yëpp li Suleymaan alayhi salaam jël décision yooyu yëpp booba fekk na hudhud mu ngay naaw ay naaw yu métti jógee ko ca Baytul Maqdis jëm ba ca sow jant Aasiya waaye li yéeme ci mbir mi nag ginnaaw bi mu yëggee ci sow jant Aasiya moom hudhud ci la tàmbalee remarqué ni moom gis na benn capital boo xam ne mosu koo gis ci dundam mu tàmbale nag di saytu capital bi ndànk-ndànk ba gën a jege bu baax bi mu demee ba xam ne fii ay nit a fi dëkk te gis na dëkk bi ni muy doxee ak koom-koom bi ni ci dëkk bi ci la taxaw ci benn garab tiim dëkk bi di xool bu baax lan moo fi xew nees tuut ci la moom hudhud boobu mu daal di gis benn jigéen bu rafet daal di génn si ci benn pale gis nag mbooloom wóor ko moom hudhud mu daal di gën a jege bu baax a baax ngir mën a xam lan moo xew fii bi mu ñëwee ba gis ko daal di remarqué ne kii kat ab buur la fii waaye nag li ko gën a yéem mooy buur bii nii ay nitam gëmuñu yàlla waaye ab jant bi la ñuy jaamu moom hudhud mu daal di gën a jege bu baax ba daal di dugg ci biir pale bi lim gis nag gën koo yéem mu fekk ci biir pale bi ci diggi pale bi ñu ngi fa daal di def benn xerem boo xam ne dañ koo tëgg ci ni jant bi mel nit ñi di ko sujuudal ak di ko jaamu mu daal di yéemu bu baax daal di ne lii de jaaxal na ma ginnaaw biñ demee ba ci ëllëg sa nag biñ xëyee ci la hudhud daal di dellu si waat ci pale Suleymaan alayhi salaam bi mu yegsee nag daal di tàmbale di dox ci biir pale bi di dox doxub ku sonn lool ci la ko Suleymaan alayhi salaam daal di gis ne ko yow hudhud yow lay wër kaay fii nga wax ma yow fan nga demoon ak lan nga fa jëlee si ci la hudhud daal di dox si ba ci moom ne ko yow yonent yàlla bi sa nguur yaatu na lool waaye tey jii kat naaw naa ba gis loo xamante ne yow gisoo fa dem naa ci benn dëkk fekk fa nit ñi di fa jaamu ab jant ab jigéen jiite leen dëkk boobee nag mu ngi tudd Saba Suleymaan ne ko ban Saba ak fan la Saba boobu war a nekk ak ni sama nguur tollu ma toog fii ndekete am na ñeneen ñu nekk ci kaw suuf di mooy yàlla borom bi tabaaraka wa taala waaye lii nag dinaa ci def samay taxawaay ba mu deñ ginnaaw loolu ci la Suleymaan alayhi salaam daal di jël temps daal di xalaat ci mbir mi ko hudhud wax nii diir bu yàgg waaye nag mu ne bàyyil ma bind lettre yónnee ko ba xam ndax dina ñëw fekk si ma ci sama diine ji ma nekk ci la Suleymaan alayhi salaam daal di dem ca ka koy bindal ne ko bindal ne mu ngi jógee koo ci Suleymaan alayhi salaam jëm ci yow buur bii maa ngi lay woo ci nga ñëw wuyu sa borom tabaaraka wa taala ñëw jaamu ko te kennal ko mu daal di jël lettre bi nag daal di ko tamponné ak jaaroom ba mu doon tamponné lii nga xamante ne mooy lettre am yi ci la ko daal di jox hudhud ne ko acca yóbbu ko ca pale ba boo yëggee na nga leen déglu nag ba xam ñoom lan la ñuy wax ci la hudhud daal di jël lettre bi daal di naaw ak moom ba yëggaat ca Saba daal di ko waddal ci diggi pale bi ginnaaw loolu kii di Balqiis daal di for lettre bi daal di tàmbale di ko liir ginnaaw bi mu liiree ba mbir mi jeex nag mbir mi daal di ko yéem lool mu daal di woo ay jege ñaaleem ne leen man kat jot naa benn lettre bu jóge ko ci buur bu ñuy naan Suleymaan alayhi salaam woo na ma nag ngir ma ñëw daal di ko fekk ci diineem ji mu nekk ak i nitam ci la kenn si ñi ko gën a jege daal di ko wax ne
ana ban buur moo ñu sañ a fekk ñun ci suñ nguur gu am doole gi di ñu menacer waxuma sax mu bëgg ñoo génne ci suñ diine bi di ñu yóbbu ci diine yi boppam lii nag doonu lu ñuy nangu benn yoon waaye Balxiis yàlla mayoon na ko mu doonoon jigéen bu amoon a am xel doon bari lu mu doon xalaat lool ci la Balxiis daal di leen wax ne mbir mi nañ ci def ndànk nañ ci ànd ak dal comme demee na ni te xamuñu buur boobu ak kattanam nan la toll nañu jël suñu temps bu ma ci xalaatee ba noppi su ma ñëwee ñu daal di ci waxtaanaat xool nu ñuy def bu baax ndax kat lenn am na yenn buur yi buñ duggee ci yenn dëkk yi danañu ko tas te buñ ko tasee ña gënoon a tëdd ci biir dëkk boobu dina leen mujj def ay jaam di leen toroxal di leen door lii mooy waxi Balxiis mu doonoon ko amoon xel lool ginnaaw bi mu xalaatee ba ci ëllëg si ci la daal di ñëw daal di wax ay ñoñam ne leen kii su fekkee ne ab buur la wala ab yonenti la te li muy woote dégg la ci moom bàyyi leen ma def ko nii ba xam ci la ay nitam ne ko lan nga koy defal mu ne leen damay dajale alal ju bari ak or ju bari fexe ñu yóbbul ko ganalee ko ba xam su fekkee ne ab yonenti la du jël or bi waaye su fekkee ne ab buur dong la dina jël or bi su boobaa nag dinañ xam ñun naka la ñuy jëflantee ak moom ginnaaw bi Hudhud déggee loolu nag mu daal di dellu si ci lu gaaw ci pale kii di Suleymaan alayhi salaam daal di ko nettali lépp loo xamante ne moom la déggee ca biir pale boobu noonee ci la ñooñu Balxiis nag daal di tàmbale di dajale alal ji ak or bu bëree bëri ngir yóbbu ko ci pale Suleymaan alayhi salaam Suleymaan alayhi salaam nag ci la daal di sant jinne yi ne leen fi mu toll nii comme alal lañ may jaay si li ma leen di sant mooy na ngeen ma tabaxal léegi ab pale boo xamante ne da ngeen koy tabax ci verre ba mu mat sëkk waaye bu ngeen paree na ngeen jël pale bi ci ron bi ngeen def ko ndox teg verre bi ci kawam ba képp ku ciy dox dina di gis ndox mi ginnaaw bi ñu demee ba ci ëllëg si nag ci la Suleymaan alayhi salaam daal di sant armée bi yépp nañ taxaw def ay sapp yu jub kocc bu ko defee ne nit ñi féete kanam rab yi féete ci digg bi waaye lii di jinne yi nañ féete ci gannaaw ba ñii di jóge ci Balxiis bu njëgsee ñu mën a yéemu lool biñ toogee ab tuut ci la ñii nga xamante ne moom la Balxiis yebal daal di yëgsi ci palais Suleymaan alayhi salaam biñ ñëwee nag ñoom ñépp a daal di yéemu ñu daal di dox si ba ci kii di Suleymaan alayhi salaam ki jiite si mbooloo mi ñëw ne ko yow buur bu mag bi maa ngi lay nuyu waaye it di la jottali sama nuyoo buur di Balxiis lii de ab alal la boo xamante ne sama buur Balxiis moo ma yebal si ne naa la ko andil teg ko ci say loxo te nag nga wax ko li ngay woote nii lan la ci la ko moom Suleymaan alayhi salaam ne ko ndax yéen da ngeen di jéem a ese pour jëndee ma alal li ma borom bi tabaaraka wa taala jox moo ëpp fuuf la ngeen ma andil te moom moo ko gën te maa ngi leen di yebalaat ne ngeen delluwaat ci seen buur bi ne ko woowu ma ko ci xeex woowu ma ko ci lenn waaye dama koy woo rek pour mu ñëw ci sama diine ji ma nekk di ci woote waaye it te ñoo jaamu borom bi tabaaraka wa taala kennal ko te déggal ko ci la mbooloo mii nga xamante ne moom la Balxiis yebal si daal di sàkku ci Suleymaan ne ko comme yegg si nañ ba fii te ñu ngi waaj a dellu ndax mën nañoo dugg sa biir pale bi xool bu baax lan moo fi nekk ci la leen Suleymaan alayhi salaam daal di dalal ak jàmm di leen yegg si leen ñu daal di dugg nag ci biir pale bi ak ci biir dëkk bi waaye nag ñoom ñëpp a yéemu niñ gisee dëkk bi ni mu mel ak dal bi fa am ak Suleymaan alayhi salaam ni muy atee dëkk bi ci njub ak maandu ginnaaw loolu ñu daal di dellu nag ci seen buur Balxiis daal di ko nag nettali lépp loo xamante ne gis nañ ko ci pale Suleymaan alayhi salaam moom Balxiis nag daal di yéemu lool ci mbir mi daal di am lu ko jaaxal lool daal di woowaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war daal di tàmbale di waxtaanaat ak ñoom ne leen fi mu toll nii nag mbir mi gën naa jaxasoo te kii li mu wax ne ab yonente la sax maa ngi ko bëgg a gëm bu baax ndax su fekkoon ne buur dongu la buur yi du ñuy delloo alal yi leen yeneen buur yi di jox waaye comme delloo si nañu alal bi na nga xam ne ab yonente la te nag nañ def ndànk ci ay mbiram ba xam nan la ñuy defaat ci moom balaa muy mabbal suñu dëkk bi yàqal ñu lépp loo xamante ne amoon nañ ko fi ginnaaw loolu ci la kii di Balxiis daal di décider ngir seeti kii nga xamante ne mooy Suleymaan ca paleem ba ginnaaw bi mu waajee pour dem nag ci la jinney Suleymaan alayhi salaam daal di yégee lii di Suleymaan xamal ko carrément ne ko Balxiis mu ngi waaj ngir ñëw ci sa pale bii Suleymaan sant jinne mi ne leen ni ngeen di def mooy fexe leen ba récupérer ma chaise bi nga xamante ne moom la Balxiis di toogee ca paleem ba andil ma ko ci pale bi fii balaa mu yëg si bi Balxiis départ nag ngir ñëw ci pale Suleymaan alayhi salaam ci la jinne yi daal di récupérer chaise am bi daal di ko andi ci diggi pale Suleymaan daal di leen sant nag ngir ñu def ci ay tuuti changement daal di ko bàyyi noonu ci la kii di Suleymaan nag daal di sant armée bi yëpp ñu taxaw comme nañ taxawee woon ba nitu Balxiis yi di njëkk a ñëw fii ci la armée bi daal di taxaw taxawaay bu mat sëkk di teeru kii di Balxiis nees tuut ci la Balxiis daal di yëgsi ci palais Suleymaan alayhi salaam waaye bi mu yëgsee nag ci la gis lu ko gën a yéem bu baax a baax a baax bi Balxiis yëgsee ci palais Suleymaan alayhi salaam Suleymaan daal di ko ne dalal ak jàmm yow buur bi daal di ko dalal ci biir palais bi daal di toog ak moom nees tuut mu daal di ko ne nag nañ ànd ci biir palais bi doxantu palais ba nga xamante ni moom la jinne yi tabax ci verre biñ demee ba yegg ci buntu bi nag Suleymaan alayhi salaam daal di jàll Balxiis bi mu bëggee dugg ci palais bi mu daal di tàmbale di yëkkate li nga xamante ne moom la sol di yaakaar ne dina tooy ci la ko Suleymaan daal di ne déedéet jarul nga yëkkati lenn ndax fii kat doo tooy te dara du la dal yëgsi la ak jàmm bi ñu yëgee nag ñu daal di toog ab tuuti daal di tàmbale di waxtaan kii di Suleymaan daal di xamal Balxiis ne ko li ma bëgg nag du lenn du alal te woowuma la ci leneen waaye li ma lay woo nga fekk si ma ci sama diine bii ma lay woo ndax kat benn borom lañ am te moom lañ war a jaamu
te ñii di ma andil say xabaar yéege nañ ma ne yow kat ak say nit lii di jant mi ngeen di jaamu te loolu warul leen ndax jant bi dafa am borom te dañ koo bind comme bindaafu ni yépp ci la Balxiis daal di yéemu daal di ko ne nan laay def ba xam borom boobu noonee nga xam ne moom ngeen di jaamu mu ne ko borom boobee jafewut a xam ndax boo xoolee asamaan yi ak suuf yi ak jant beeg biddéew yeeg weer bi lépp ci borom boobee lañ ko bind ndax loolu yépp dafa am ci ndigal bu ñuy doxee heure bu nekk kon loolu mënta doon ab borom ba nit di ko jaamu wax bi nag daal di tuuse kii di Balxiis lool Balxiis daal di tàmbale di xalaat ci mbir mi lu yàgg Suleymaan continué di waxtaan ak moom ba convaincre ko ba yóbbu ko ci diine bi mu nekk ci la Balxiis daal di ànd ak Suleymaan daal di tuub waaye nag ne ko fi mu toll nii faw ma dem ci sama xeet ba ngir mën a waxtaan ak ñoom ba xam ñoom it luñ may wax ginnaaw bi Balxiis delloo nag ba ca xeetam nga daal di leen di waar moom it daal di leen di convaincre ngir ñu fekk ci ko ci diine bi nga xamante ne moom la ko Suleymaan alayhi salaam daal di dugal lii di ñooñu Balxiis nag daal di nangul Balxiis bu baax lim leen proposé daal di tuub ñoom ñëpp kii di Balxiis daal di santaane ne leen nañ dem dindi xerem ba nga xamante ne moom lañ defoon ca diggi pale bi te defaree woon ko ni jant ñu daal di ko dindi daal di ko taal daal di ko yàq ba mu jeex tàkk ginnaaw loolu ci la Suleymaan daal di ñëw ba ci pale Balxiis nag ngir seet si kii di Balxiis ak i nitam bi mu yegsee moom it taaj na leen ñoom ñëpp daal di tàmbale di leen di waar ak di leen convaincre ngir ñu gën a xam bu baax a baax moom Suleymaan ci diine bi muy woote kon lii mooy histoire bi doxoon ci diggante Suleymaan alayhi salaam ak kii di Balxiis lii nag buñ delloo ci alquranul karim dinañ fa fekk benn aaya boo xamante ne daf ñuy jàngal ci képp kuy woote di jëmale ci diinul islaam borom bi tabaraka wa taala mu ne udu ila sabili rabbik bil xikmati wal mawizati al xasana kii di Suleymaan alayhi salaam ab rafetal ak jëflante bu yiw te dal la jëflante ak kii di Balxiis ba man koo convaincre mu ñëw fekk si ko te ka mu doon convaincre ab buur la amoon na mbooloo amoon na leneen kon nag su fekkee ne vidéo bii neex na la maa ngi sàkku ci yow nga abonné activer cloche bi te xam ne dinañ ñëwaat ci yeneen ak yeneen yu gën a neex yi wassalaamu aleykum wa rahmatullah